Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokki Xamlé TV mbokki Sénégal ñu ngi lay di nuyu di len ziar di len ñaanal jamm té diko sapp ci yeen. Di ñaan Yalla kabi fekk len ci jamm. Di ñoo ngi yeen rek tuti ci taxaw sénlu ci ay point yu xew ci dëkk bi. Ci ñek moy ginaaw opposition bayina manifestation yi mu do narona def te neena ci walu tabaski be ak ñaan nañ ko ay kilifa yu leen ñaan wa budé loolu sax jere ngeen def wa askanu sénégal nit nañu gëna yewu wat xamné li leen di génné na doon farata budé dañu violer charte réew wala institution réew nga xamné ñepp ko bok buñ la ci woyé gennal ngir nga défendre sa réew waye genn len ngir ngeen défendre ngir man no mucc ci li nga xamantene dab na lolu nak mbokk yi lolu kenn warul jappalé kenn ñaarel ba moy bëgg nañu téw assemblée jappalé len ñu ngeen genn marche ngir réew wi yeeng ngir dérëk tour ngir nangam ak nangam ngir ñu mën ñu bayyi ñu dem day xam nañ ni lolu mëna tourné li ci dess nak moy fi réew wi tollu ci ay jafé jafé dégg nañu nak ña nga xamantene tay japp nañ né régime bi mo leen ko tek té xamuñ né adina yépp yépp tay jafé jafé yi fi né waxna leen né bu ngeen démé ci yenen réew ya seen xibaar moy saay bi yéwo ñaata ño faatu muy ay réew yo xamantene foyé nañu seen jamm bañu ñak jamm ba amatu ñu jamm fam toll na saay bi yéwo dañuy sét ñaata ño dé ñaata lañu réew ñañuy ray fofu muy ay innocent yu deful dara ñi ñu violer seen dom ñi ñu violer seen jabar ci seen kanam ñi ñu leen di rend di dag seen baat ñi ñuy dag seen jeen ñi ñu leen di tal lu bona bon ci bu ngeen sété ci Burkina Mali ak dekk yi ñu wul nga xamantene ak Niger ak yoy la fay xew lu ñaawa ñaawa ci walu bëdd di konté nga gis xéet mu tuddu xéet diiw rek nga ñew ni gis ño xamantene ni singli comme xet wi nga xamantene xet alcorane la bi fi ne nañu bare ci adina bu ngeen demé ci yenn dekk yi ñu ngeen fay tek ay métier yo xamantene ni kenn mu tuna te té lool yépp dafa am cadre yi quoi yoko sos bokki loolu nañ ko moytu nañu sauvegarder suñu jambi rew mom rek mo wara gëna lu ne bu ñu kenn jaral muy tal suñu rew bu ñu kenn jaral muy yak suñu rew bu ñu kenn jaral it suñu rew ñukoy tek fitna bo xamanteni ñeneen ñoy ñew di ñu atté na ngeen xamné at wiiru jëm wër yu neewa dess suñu premier barilu pétrole dina tabbi fi ci Sénégal té su boba nak ñun ñoko wara mëna gardal suñu bop té rew bi mu am rek rew mom fexé nañ occidentaux yi fexé nañ ba ngëm ay kurel bo ñoo ñu tal rew mo fekké ñom amuñ ci liñ ci bëgg té su boba li tax ñukoy def ngir mëna mank alal rewma mank pétrole rewma mank gaz ba yobbu ko moy gisé tay ña fi né tay diko xex seen gemmi seen lambi li ci genn moy pétrole moy gaz sa yu né ngeen dégg ko fi sur gaz du ko télé nangam ak pétrole nangam ak yoy yépp loolu rek ngeen dégg mo nek seen xol ya mo nek seen drëtt ya mom lañuy xex ngir lan ngir occidentaux xam ngeen ni do hasard mbokk té nak do ko fokk ñi ko mel ak ñi koy xex do leen fokk baay leen ko seen xel bu baax baax dina ñew ak yeen ci benen taxaw seen bu ama am solo ci yow ak actualité yi waye fofu yaakar na mokk na xam ngeen ne seen rew mo leen wara gënal ay ñi nga xamantene yu kenn xamul la ngi taxaw ñi xex lo xamantene lu indéfendable ku def erreur bopam taxaw ne def na erreur xexal leen ma ngir ma kon kenn xamul lu lo dalla mu yalla jappale te gem sen baram inshallah dina jël set ci watam yeen di lay wax ne jere ngeen jef ci conseil yi ngeen top mu doon jambere lo rek lañu bëggal ci lo rek lepp sen baram inshallah dina jël ci watam.